aada bokk na ci li mu def ci réew mi bokk na ci li mu def ci réew mi mooy nit ñi dañuy jaawale dund ak siiw te du benn dund ëpp doole siiw léeg-léeg nit ñi la nangam waay ku ko bëgg a def noo koy defee nga ni ko boo ko jaaree fii de mu antu ndax kenn du ko yëg kon da waaye bu ko seetee ba xam ni dana antu waaye siiw ga dana dàqu mu préféré mu jaar fa muy siiwe te du antu bés bu ne ma yedde ko njaboot yi ni leen siiw amul njëriñ dund rekk a am njëriñ que siiw ak dund du benn am na ñoo xam ni siiw jaral na leen lu ne waaw te dund rekk moo am solo waaw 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 lu mat a bàyyi xel la siiw doxul mukk la jël na jigéen la jël góor wallaay siiw la jël na jigéen la jël góor ku yàq sa alalu jëkkër ca xew ma siiw rekk a tax waaye dund taxul ku yàq sa wurus ca xew ma siiw rekk a tax waaye dund taxul dund gën na tedd noonu amuloo ni dund gën na tedd nga dem ba ca mbooloo ma di dagg sa wurus di maye kooku dund ko gën fuuf waaw ndax siiw daf dul passé ñaari fan looloo tax danga koy def ba noppi te bu xew mi tase ñàkk nga fàtte nañ ko waaw beneen xew ñëwati ndeysaan nga toppati ko waaw bu ñu la waxee nga ne man noonu laa mel man li nga mel baaxul de